asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay tey ma bu leen wax di leen wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kémane Walo TV yéen ko moom seen yëf la di jéggalu nag ci gëj a dugal vidéo bi ndax seen ñaana nangu liggéey bee bari rek ba amatuñ njot gi waaye comme yéen a war a lépp rek lu mu xat-xat danañ si dugal incha allah tey ñu leen di wax ne képp ku soxla wàllum kayit nga nekk Europe foo mën a nekk bëgg kayit wala nga nekk fii bu sooba suñu borom loolu la ciy dogul incha allah di nga ko am ak lu mu yàgg-yàgg ñuy déposé ay at amuñu ñu dem ba découragé wu ñu dem ba yaakaar ne mënatuñ ko am ñi signal lu fu ne bu ñëwee incha allah am ko bac bi tamit ñi nga xam dañuy wut bac buñ topp li ñuy dugal rek dëgg la baax na waaye mën nañ ne def loolu ba war a am ñu jënd bac bi waaw man ku ñu wut ci man classe ba damay xool ki nga xam ne moo fa gën a aay ñu jàpp ne dina am ma ñëw jël ma am nu ma def ba jënd bagam nga ne moom day am leer na yow mi waroo am ñu jël bag boo kooku waroon am ñu jox la ko moo tax bac xëccoo bi day metti waaw bac xëccoo bi day metti waaw bac xëccoo bi day metti en tout cas daal képp ku war ku bëgg kayit bëgg ko am ci lu gaaw ci juróom-ñaari fan wala 41 jours ci lu gaaw rek wala nga bëgg bac nga xam doo échec ndax bac bi moom échec moo ko ci li ma koy defaree incha allah bis boo ñëwee fii liñ ci am lu kawe su njort incha allah wàllum bac kayit yi mën a doon noob moom dama ko jëlale ndax wàllum noob jigéen moom léegi ñëpp xam nañ ma si ñi si jot a jaar ak man suñ moom defal na ma ci waaye yii tamit ko ci jëfalante ak ñun di nga ko xam waaw ak yeneen yi wàllum ubbeeku am xaalis ñoom dañuy tëju duñu am dara ku tëju ku def yooyu yëpp bu neexee suñu borom boo ñëwee ci ñun di nga ci ubbeeku ci lu gaaw waaw ku mos suñu mbir daal moom dañ ci xam lu bari waaw la Cheikh Abdou Nugum doon wax waaye naa ko demal ci suñ Cheikh Walo mu ñaanal la waaw loolu moom defe naa ku fi ñëw ba ñaanal la tamit di nga xam ne la tax mu yebal ko fi xam na si dara la tax mu yebal ko fi dara la waaw kon ñoo ngi leen di ñaan képp ku am ci soxla yu mel noonu bu soobu suñu borom bu ñu jëflantee di nga ci am lu koy su jot wala ku liggéey ba sonal la liggéey ba jàpp la nga tëju danañ delloo ci kooku liggéey ba lam la doon bëggoon loola dal la bu soobu suñu borom moom looloo koy dal incha allah waaw kon ñoo ngi jégaluwaat bu baax di wax lu wàllum bac bi biñ ciy maye tey mooy ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalih yarfahu bind ko juróom-ñaari yoon yarfahu gi xëyin nga def ci turu bac bi wala BFEM bi la ngay wut juróom-ñaari yoon waaye ñun am na yeneen yu ñuy liggéey dama leen di wax ne la paaka lañ yor ak jaas yi dañuy joxe paaka bi waaye jaas bi moom dañ koy téye waaw jaas bi moom dañ koy téye ndax ñi nga xam ne am na ñoo xam dara dañ di yitteel lool ñu jox leen jaas bi noonu lay demee waaw waaye bac bi moom képp ku def lii mën ngaa def lii ba xam leer na war nga ko am keneen ku ñëw def leneen lu ko gën a rëy jënd sa bac bi nga jënd ko waaw loolu nag lañ siy bañ te ku ñëw fii incha allah rabbi bac di nga ko am BFEM di nga ko am bu dee kayit noonu léegi bii dañuy may ci wàllum BFEM ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfahu gis nga ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfahu benn ko juróom-ñaari yoon xayin gi nga yaatal def ci sa tur nii xayin gi nga yaatal def ci sa tur ki nga bëgg li nga bëgg bu soo yaar su mbir dana la ci yëkkati te duñ ko am incha allah xam nga nii ilayhi yas'adu lii may wàllum bac bi ak BFEM yëpp lépp lu waaye di xëccoo daal boo defee lii suñu borom mën na la caa yëkkati ci la ngay wut waaw loolu daal maa ngi leen koy baamtuwaatal bac wàllum kayit kuñ liggéey cat ak ku bëgg nit takk la jabar ak ku bëgg am soxna mu të yooyu yëpp yu mu ci mën a doon xeetu jàngaro yooyu buñ ci jëflante dama la ciy dogul incha allahu rabbi loolu moom mën naa doon sax garanti waaw loolu moom suñu borom may nañu si liñ ci war a def yàlla na suñu borom def ñëpp am jàmm bu leen fàtte abonné seen site Kémane Walo TV gën leen koo topp njëriñ yaa ngi ñëw di jégal wane ne gëj dugal bi yëpp fàttewuñ leen suñu xel maa ngi ciy yéen de waaw suñu xel maa ngi ciy yéen taa bu ñu am lu mu gàtt gàtt dinañ ci dugal vidéo événement lu mu tombé dinañ si jox la ca war a dem ngeen jëfandikoo ko incha allahu rabbi ñu ngi leen di siyaar bu baax jërë ngeen jëf